mais li ñu doon bañ nguuru Macky Sall duñ ko nangu si nguuru Sonko. day mel ni jarbaatu Cheikh Bara Ndiaye bi nga xam ne dañ koo jàpp si ñu doon maanaam falsifié signature Ousmane Sonko et majeure partie ci ay presse yi bëggoon ko nëpp ndëppal ñu bëri jox leen ko waxuñu ko nag. pourtant loolu ñu jotaguñ ko. ña ko bëgg a jot dañ koy jot ña ko bëggut a jot dañ koy jot dama ne réew mi. jarbaatu Cheikh Bara. man de dama gis ci dafa xam nga dafa weesu jarbaatu Cheikh Bara xam nga man. ma wax la leen. ñun ay ndaw lañ. ñun dañoo jëloon suñu responsabilité ci réew mi Macky Sall bi mu bëgg a yàq réew mi dañoo jug dóor ma ne damay voter pour Sonko et faire voter pour Sonko amul lu tax. boomoon projet mais injustice bi mooy au nom de quoi kookee ñu bañoon ko def la maanaam boomu jaam bi ñu Macky Sall doon teg te xamul fenn foo xam ne wax nañ ko ne. say waajur ba ñu juddoo réew mii. ñoom ñoo doon takk nit yi. wala yow nga mën a ñëw yor buum boobu di takk. mais loolu dañ ko xeex ba mu jóge fi. Cheikh Bara koo xam ne la xam nañ ko. xam nga Baye Mbaye xam naa ko. Baye Mbaye. protocole Cheikh Bara ku bëgg a invité Cheikh Bara Ndiaye si kooke ngay jaare waay Baye Mbaye waay. jëngat nañu bàyyi ab tappale. moom lañ tudd ci xam nga sa waay dama lay wax leen ñi nga xam ne ñeenti ñañu defeere te ñu jëm génne ca benn waaye benn bokk yaakaar ba nañ ca génne ne am na coo koo xam ne da doon baatalal campagne bi Ousmane Sonko ca parce que moom i téye nañ ko te jarbaatu Cheikh Bara la di Baye Mbaye ab réew buñ ko bëggee defar kenn du ko yore si tappale ak caaxaan sama baat na poto la ñu may woon nguuru Macky Sall waruñu koo may nguuru Ousmane Sonko combien de personnes ñoo dee ndax projet ñaata nit la ñu jàpp pour lan jubal jubanti et nag jërëjëf ba ñi nga xam ne toog nañ fi xool ñu jarbaatu Cheikh Bara woo xool ñu keneen ak keneen. Baye Mbaye ku sonnoon ci campagne bi la ci seen campagne surtout caravane yi ñu doon def xam nga bu ma la waxee lii posé di nga ne ma non jarbaatu Cheikh ki ma la wax bu ma la ko expliqué di nga ko xam mais léegi lan moo tax au nom de quoi yenn taskatu xibaar yi wala yenn organes yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi bi ñu yoree information bi joxewuñu ko dañoo ñëw rek boros dem waaye bu nekkoon doomu Mansour Faye duñ ko boros. pour yow lan moo waral ab tappale la Daouda loolu dina fi jeex xam nga tax ma ne dina fi jeex. ab tappale la sa waay ab tappale la. ok réew kenn du ko yore ci ay tappale. amul doomu Mansour lu ñu dul may doomu Mansour duñ ko may jarbaatu Cheikh Bara. ok damaa jugoon si mbir. ba ñuy wax ci Maïmouna Ndour ba nga xam ne moomee lii nañ ko ma jege ko lool. ma ne leen au nom de quoi ñenn sama famille ne ma kii yéen ñaar ni mu mel ma ne leen bu nekkoon sama yaay nii laa yëkkatee sama kàddu wax ko. ok dañoo war a honnête dafa baax. mais loolu est-ce que du doon seen ci Cheikh Bara ak ni muy toogee toujours ci plateau yi di tirer amaana ci ñenn ñi wala boog itam di génne yenn révélation yi est-ce que lu ni mel bu dalee ci kawam wala boog itam kaw jarbaatam doon koo xam ne ku ko jege la ñu xàmmee ko. du doon lu koy sene. honnête maanaam pour nga wane ne yow tu es honnête. dafay tàmbali ne. jubal jubanti bi ma woote woon. kenn ku bokkoon si man doon ma baataral campagne ku ma soxla si moom moomee nga doon jaar pour am émission si man. bi ma demee moo yoroon sama kër fu ma dem mooy nekk sama bras droit. jubanti boobee ñeenti nit yi nga xam ne teg nañ leen loxo sama jarbaatkat si la bokk te fi ñu toll nii gëm naa ne réew mi di Sénégal jubal am na jubanti am na ndaxte kenn sama jarbaat péer nañ ko benn mooy li ma koy demandé na jël ay responsabilités bu nekkee dañ ko war a daan bu nekkee ne liñ koy wax dëgg la nañ ko daan beneen bi mooy bu mu am maslaa bu mu am garaaf bu mu am waxtaan te xam naa nag ñaar ñi sa kaw duñ ko may bu nekkee ne Sallaw El Malick Ndiaye léegi ña nga xam ne ñoom la ñu nekkal doon défendre projet bi ñi nga xam ne ñoo doon wax famille ñeneen ñi bu seen famille dara xewee buñ ko fi patt la beneen bi mooy en tout cas ñun presse bi nañu xam ne Macky dafa ñëw dem ba jàll jeex Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye day jàll jeex keneen aussi day ñëw mais leneen mooy saa su ne bu ñuy wax nañu wax dëgg nañu informer juste et vrai mais aussi buñ ci lal ab tappale. ok yaa ngi doon ñëw ci jubanti bi ñu jeexal